adduna bi yem ma ne Kaolack gii Tamba nga ko féetee nii Kaffrine nga ko féetee nii Ngit ñi neew nga ko féetee nii Fatick nga ko féetee nii Dakar nga ko féetee nii Touba nga ko féetee nii bàyyi ne nag Kaolack mun taxal dunya bàyyi mu ne adduna bi ci Kaolack la yem doon na waar xam ngeen loolu mooy lan Cheikh Ibrahima moom mooy Kaolack te moom mooy mun taxal dunya moo tax mu ne saqiitu jameel aarifiina comment daraw Baye mu ne maay nandal mboolem aarif yi te am na ci ñoo xam ne ba léegi xamuñ ne seen sëriñ yi man Baye maa leen nandal Baye mu ne li leen nii ana saati bi kaasi nihaayati Baye mu ne seen sëriñ ci kaas yi ñuy naan ci pay bi yàlla ba man Cheikh Ibrahima maa leen koy sëriñ Baye mu ne ana kullu mamduurin maay mboolem tëbbuwaay ku jot ci yàlla dara maa la jox wa ana alxaqu baarisun Baye mu ne man maay dëgg gu feeñ gi lu yàlla alxaqu huwa Allah Baye ne wa ana alxaqu baarisun man maay dëgg gu feeñ gi fa taarifuni faani Baye mu ne ku jeex man ngay xam dina ko Baye fu ñu lay xamee Baye mu ne bi yaa i wa nuxtati ci sama yaagi ak sama nuxta gi ana matlabul saaxi Baye mu ne man maay sàkku tey fu mboolem góor yàlla yi Baye mu ne wulli yàlla yëpp man la ñuy sàkk ana matlabul saaxi Baye mu ne ana sirru foofu Baye mu ne maay sirru maay mbooti Baye mu ne foofu xam déggee isaarati samay junj Baye mu ne anal mahdi tilmizi maay njubal sama élèves yi moo tax mu ne falam arab fi sarkin biladin wa garbiha nadiran li ahbabi humuman wa yadiqan Baye mu ne wër naa penk wër naa sow wër naa ndeyjoor wër naa càmmoñ Baye mu ne gisuma ko ku mel ni ñii Baye mu ne ibnu arabul xaatimi maqaamaam bu foo ba muy wax naan binaa katana laahu li wilaayatil fantahat mu ne góor yàlla bu naan rek man ibnu arabul xaatim maa la naan dal Baye mu ne fiiha rijaalun sawqahum kal xaatim mu ne am na ay góor yoo xam ne ci Medina seen mos ci yàlla comme naan ak ibnu arabul xaatimi la dal Baye ne kafaytu sahaabi fi tariqil anaa wa kulluhum bil jazbi naalal munaa ولم يكن للأفتاب قبلي مثلما لسى الحبد من فيد يروق سنا Baye mu ne li ma ci soxla Baye mu ne ci wulli yàlla yi jeexalee nee na foofu la sama taalibe yi commencé kon dëgg-dëgg ñu ngi ndokkeel ñëpp di wax ne bëgguñ guddal Aliou dafa am ci yeneen yitte yu war a dem li ma bëgg a wax mooy daf nañu soxla yaa ngi nii yéen ñëpp jàpp leen seen soxla yi ñaanuma de parce que ñaan moom mën nañ koo nangu mën naa gaaw dañ koy nangu ala kulli haal waaye nag mën naa feeñee nii mën naa feeñee nii mën naa jëm déwén mën naa jëm déwén jéeg waaye Baye laay wax yow Baye naa sa bët yi daa yokku toolu tam nii de bëtam yi aynu laa i naasiratun alaynaa bëtu yàlla yi mu ngi ñuy gis Ibrahima Diouf lu mu wax ka daan fal di folli yëpp leetul jëmmam far nga teew kantom borooma ca gën dama bëgg nag Aliou di nga yàkkamti mais di ñu may tuuti dama ko bëgg su ma amee xew géwél su bëggee mu may ma su bëggee ma may ko daf may wëy dana tàmm samay maam rabbu ko wëy ko ngir ma may ko ñun nag dañuy dagaan Cheikh Ibrahima dañ koy wëy kii lay dundal Baye la kii leen di rey Baye la kii lay xaamal Baye la waaye kii ngay ñaan waaye kii lay mayit waaye kii lay dundal waaye kii lay rayin waaye kii ngeen di ñaan waaye kii leen di may Baye ka woon Makka waaye ka woon Faas waaye ka woon Tayba waaye kii Medina tey kii ngay ñaan waaye kii lay may Baye la sagam yow la ñun ñi wax ne yow la xam nañ ne yow la moom la yow yaa ñu gën a xam ne yow la ñi teew fii ñëpp fajal leen seen soxla yi teew ak yi teewagut alhamdulillah yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nit gëmu ko tagg ko rek mu solal ko manto muy yére Baye ñun dañ laa gëm bëgg la di la bëggee wéy nañ la ci suñu baar yu naqar yi ñu ngi xaar nag loo ñuy defal asalaamaaleykum